système judiciaire ci à un certain niveau système judiciaire boo xamante ni à géométrie variable la fii lañ fi jël Guy Marius Sagna dañ dem ñu téye ko dugal ko ci kaso bi ci lan ci collé motif di wax na audio et cetera adversité politique chaque jour régime bu ñëw sa adversaire politique di nga jël mbolde judiciaire doolu ko loolu mooy la vérité pour man ce serait plus sérieux fii ñu jógee dafa am ay bakkan yu rot 13 wala sax xawma li 14 loolu benn bakkan milliards yu Sénégal yëpp mënu ko remplacer et li garaaw tey ñu ngi wax débat ethnicisme ñu ngi wax débat di wax ay yenn mooy suñu tissu social boobu ñu koy mettre en danger y compris ñi nekk ci nguur y compris ñi nekk ci kujje gi et je vais vous dire li ñu sauvé ñun mooy sunu maam yi li ñu fi bàyyi la sunu maam Cheikh Ahmad Bamba sunu maam Alaaji Malick sunu maam Cheikh Omar et cetera ligne rouge bi demoon nañ ba dépassé ko il a fallu kilifa diine yi jouer seen rôle parce que ñoom au moins bu weesoo xëccoo gi am ci langue gi ñoom ils sont au-dessus de la mêlée te mën nañ delloowaat njaboot gi mais ligne rouge boobu suñu ko dépassé woon li am Afrique du Sud man fu ma mësee dégg ay commission am na woon dégg commission vérité réconciliation parce que rayante nañ ba pare Rwanda commission vérité réconciliation ñun li ñu soxla bakkan yi ñu faat Pape Matar wax na ko ne ñu def enquête yu leer nañ war nañu xool bal bi dugg ci nit ki bal bi fu mu jógee origine bi ñu topp ko ñu xam fan la jógee bu dee dañ ne ab takk der la ci ban circonstance la ko defee est-ce que légitime défense la ko defee wala daf ko def ci coobarey boppam ban responsabilité la ci am parce que man am naa vidéo bu ma xool waa ji day tiré ba mu neex ko mu tourné ne waa ji jox ma café Touba avec benn sang-froid comme si de rien n'était tu as raison am na ci ñu doon dajji ci Auchan yi koo xamante ni xaw ma maq doom la xaw ma carabine la xaw ma ñëw ba foofu boom ko fa ci fan la jógee ba jël ngànnaay boobu nan la def ba egsi foofu yooyu yëpp pour man suñu système judiciaire moo am problème bi ñu am nag mooy cette neutralité problème bi ñu am mooy confiance bi sénégalais yi rapport bi ñu waroon am parce que coow li yëpp yi fi am nii yëpp parce que système judiciaire bu lajj moo ko indi parce que bu fekkoon système judiciaire lajjul kenn du ko remettre en question wala bu ñu woowee nit dina dem parce que jàpp na ni même boo mu ëppee doole sax bu ñu demee yoon moom mbaxana bi du weng dafay taxaw ci digg bi atte mais tey li ñu remarqué je veux pas ñu wax ñu ne benn régime la et cetera régime bu fi nekk da nga mës a activer le levier judiciaire bu président toogee ne je mets le dossier sur le coude suñu toogee moom mu mel ni moom mooy borom le 3 mars Khalifa le 3 mars Karim Wade le 3 bon 3 yi parfois nga nag di nga jàpp ay kànja di ko sex yenn saa nga daje kànja bu saf kaani loolu moo ko dal fii la réalité mais beneen bi je crois que li ñuy wax lu mu tudd xaw ma force obscure xaw ma force occulte bi mooy lan xam nga occulte mooy lu lay nëbb lu lay réer ñii ils ont peut-être force occulte bi c'est une vision occulte parce que gisuñu woon c'est une oreille occulte ou bien occultée ils n'ont pas pu ouïr ou entendre le cri de cette jeunesse parce que bu ñu jàppee ne mbir mi c'est juste benn affaire politique la dafa am yeneen facteurs yu mu raxaale et facteurs yooyu mu raxaale moo tax quand le président il sort mu ngi xool ni facteurs yi mu raxaale woon mu ngi koy jéem a réajuster ñu wax emploi des jeunes parce que gis na ni jeunes yi ñoo fippu li ñu amoon ci ay contraintes couvre-feu wala et cetera moi je crois que beneen bi pour ñu sérieux dafa am ñoo xam ni le ministre de la justice pour man warutul nekk ministre de la justice Sénégal parce que moom premier jour ci affaire Petro-Tim daa sol mbaxaneem ne Aliou Sall julli la dem na Màkka dafa xanaa Karim Wade moom demul Màkka wala Khalifa demul Màkka. Mais est-ce que c'est le débat actuellement dinaa ñëw non je vais venir sur ça madame. Le ministre de la justice bi ñu demee ci meeting APR Fouta tukulóor yi mu làq il a été à charge il nous a dit que lii moo fi am Madiambal Diagne a fait une sortie pour nous dire que il a am na lu mu gis ne ay rebelle dañ ko war a woo mu wax ñu fan la leen gisee wala extra mu wax ko yoon liggéey boobu mu càmbar bu leer du dëgg beneen bi kii ñu nga xam ne mooy Sidiki Kaba mais magistère am bi mu fi nekkee ministère de la justice dafa nekkoon avocat au Bibo Bourgi sur un dossier de la CREI après c'est l'avocat qui devient le bourreau donc tey histoire boobu moo nekk ci moom et ensuite lii mu wax ni il est déjà à charge sur une partie on ne peut pas être juge et partie et puis ban commission tànn yaa ma neex société civile bi am na vrai am na société civile fake am na société civile dóor marto je crois que li ñu war kay enquêteur Sénégal kenn gënu leen chevronné police sénégalaise kenn mënu leen kenn gënu leen xarañ li war kay mooy ñu renforcer seen moyen li war kay mooy ñu bañ leen a ërtal bañ leen a instrumentaliser libérer li nga xamante ni mooy dig
libérer li nga xamante ni mooy brigade de recherche. c'est-à-dire DIC dafa nekkoon benn mythe bu ñu la waxee DIC doon nelaw seen kër. di nga saraxe gerte caaf ak gerte kemb mais léegi su ñuy dem ba ay comédiens précis c'est parce que am na ku mu ne lavabo finalement suñu système et crise bi gën a graaw ci réew ce n'est ni une crise économique ni une crise sociale mi gën a graaw mooy crise judiciaire parce que justice mooy pilier bi nga xam ni moom moo téye état moom moo téye nation parce que justice moom mooy l'arbitre du jeu politique moom mooy l'arbitre du jeu démocratique mais man li ma doon wax duma ko dindi benn justice bi ñu am du justice solstice la da ngay xool kilifa sikkimam neexu la nga sosal ko léegi ne kii est-ce que du terroriste parce que am na sikkim Kaolack la jógee. wala jaar ça veut dire quoi kon li ñu jël membre de la société civile lu ñu jël opposition dugal leen ñoom ñëpp. mënuñu am ay institutions. laisse-moi finir. allez-y. est-ce que ñu jël ñooñu yëpp c'est une bonne chose alors aujourd'hui si on t'entend parler. bon man de mon point de vue personnel. oui. commission boobu xaaruma ci moom. très bien li may xaar. mooy ñu jël ay enquêtes beneen bi le ministre Sidiki Kaba mooy ministre des forces armées. oui la gendarmerie dépend des forces armées. Donc moom dans certaines manifestations la gendarmerie était dans le terrain de l'action. Donc de ce point de vue du point de vue éthique et moral je ne peux pas accepter que aujourd'hui que moom muy wax donc te kuy sëlam sa wujj du set. donc pour man mais foofu tamit suñu indexé tey jii les forces de défense est-ce que jotul moom itamit il a son mot à dire le ministre des forces. waaw mais moom am son mot à dire mais du moom mooy ñëw di ma annoncer. ñi war a def l'enquête bi alors que l'enquête bi concerné na ñi mu yilif donc bu fekkoon génnee na ci gémmiñu keneen ma mën a wax en tout cas fi mu toll nii comme xale yi ne nañ def glace d'accord mais nañ def dëgg du ay jaxal wala ay réparation parce que bakkan kenn mënu ko fay nañ def l'enquête bi. professeur oui ñu ngi lay déglu. te Matar Ba nañu jox sunu recette fiscale yi sinon dinañ jóg ci moom. waaw monsieur le ministre des sports joxal waa Pikine seen recette fiscale. la raag la rek Ama Baldé la ànd lañu dugal ko pour ñëw. waaw xam nga beaucoup de choses ont été dites. Man je crois que il faut faire la différence entre le principe et la réalité. oui dafa am solo. parce que réew dafa sérieux la vie humaine elle est sacrée. oui. fii ku ci nekk tey bu ñu la oowoon ne la sa doom. am nu mu la def te ñi dee ay doomu jàmbur lañu. xaw ma ku leen rey nag. xam nga commission d'enquête. lan lañ wax commission d'enquête parlementaire lañ wax nee na wala commission d'enquête indépendante. commission d'enquête indépendante. indépendante parce que bu dee parlementaire moom. ça veut dire que yaakaar yeeweeku na. parce que l'Assemblée nationale elle n'est nationale que par la géographie. loolu moom ñëpp xam nañ ko. mais man contre ma commission d'enquête indépendante dans le principe xam nga lu tax. dañu nekk ci ce qu'on appelle la postmodernité citoyenneté dafa dem du ma wax ne dafa ëpp doole état mais citoyenneté dem na ba nga xam ne dafa nekk un levier de gouvernement ñëpp xam nañ ko man dérangé wu ma mu am lu xew ci réew mi ñu ne dañ koo bëgg a càmbar ñu ne kilifa wala Pape Malick wala Omar Faye wala Nene wala Pape Matar am nañ ci xam-xam nañ ci def seen enquête versé ko ci dossier bi. mais pourvu que les mots aient un sens commission d'enquête indépendante lañ wax. oui. ce qui est indépendant c'est ce qui est. et impartial. et qui est au-delà de toute forme d'influence. mais xam nga justice bi lan moo tax muy poser problème mais yoonu yokkute ci boppam moom moo wax ne justice Sénégal amul indépendance. et yoonu yokkute c'est Macky Sall c'est l'APR. ñoom ñoo ko bind à leur page 45 que ni un magistrat yi doyuñ 2 liñ leen di fay baaxul 3 ils sont sous le coupole de l'exécutif parce que boobu moom dafa bëggoon nekk président de la République c'est le président Macky Sall ñoom ñoo ko bind dans le yoonu yokkute bi mu ñëwee aucune réforme de la justice n'a été faite. C'est sous le règne de Macky Sall qu'un magistrat qui sait mieux que toi, mieux que moi, mieux que toi, ce que c'est que le droit, a démissionné parce qu'il a démissionné d'une magistrature qu'il a démissionné. Ça s'est pas passé à la préhistoire aussi, ça s'est passé au Sénégal. C'est sous le régime de Macky Sall qu'on a vu des capitaines de l'armée quitter l'armée. léegi bu amee commission d'enquête boobu xam nga ñun luñ ciy ragal. mu doon kumba am ndey ak kumba amul ndey. parce que Sénégal ni ko Talla waxee sous tous les régimes kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi nekk en réalité ils ne prennent pas les gens au sérieux man suma classe dama toll ci état moom laay jàngale les fonctions de l'état
mais am benn booy bu ne mais monsieur yaa ne le rôle de l'État c'est de garantir la sécurité par les corps ak yooyu ma ne ko mu ne ma mais kon xanaa militaires yi dañ doon naan ataay bi rebelle yi di dugg. ah bien sûr il y a de quoi. mais comme ay xale lañ doo mën a dugg ci débat yooyu parce que mën nañ jàpp ne da ngay politique mais ma won leen ne leen de toute façon loolu bu fekkee am na ça veut dire que il y a un problème mais mënta ñàkk problème parce que xam nañ ne fii nos militaires nos docteurs nos professeurs Sénégal tout est en nombre insuffisant sauf les ministres. Macky Sall lu doy ay ministres kese la ci am amul professeur yu doy amul avocat yu doy amul militaire yu doy amul docteur yu doy amul université yu doy il n'a que des ministres il n'a que des DG il n'a que des agences inutiles dans ce pays loolu kenn mënu koo dindi parce que gis nga réew mi il faut ñu won leen ne ñoom moomuñu ko te aujourd'hui le président Macky Sall li Omar Faye waxee boo ko gisee da ngay xam ne li daloon Ablaye Wade Abdou Diouf ci deuxième tour yi moo ko dal c'est un homme désemparé que j'ai vu moi taxaw ay dama leen di jox à coup de milliards ay 300 milliards ay 400 mois comme si dafa am benn baguette magique wala dafa am benn pierre philosophale boo xam ne day ñëw di détecter ay milliards di ko changer non loolu du problème bi xam nga problème bi mooy nañu réformer justice bi Ablaye Wade diggee woon na ko fi nelaw ci Macky Sall diggee ko nelaw ci nañu rendre xam nga kilifa dafa wax lu am importance la justice mais c'est un ensemble de règles et de textes rek ñun kenn gënuñu constitution kenn gënuñu code électoral kenn gënuñu procédure pénale ak seen kayit yooyu yëpp ñu koy wax ñi jàng ñëpp xam nañ ni borom xam-xam ñoo ko ŋàng quand on me parle des sages mais ces sages là j'ai beaucoup de respect pour eux mais kan moo fi validé woon le troisième mandat kat Ablaye Wade du sage yi il faut bien qu'on revienne à la sage Socrate était un sage mais moi j'ai pas vu des sages ici bi Macky Sall waxee ñëpp dégg mu wax ba pare wëccu ko lekkaat ko ci 5 ans ya ñu daw mu ñëw out des tournures judiciaires mais du sage yooyu ñoom ñoo ko validé alors qu'on essaie d'insulter la sagesse c'est déjà un comportement et un enseignement digne d'une citoyenneté commission d'enquête bi xam nga man lan laa gëm mooy déjà mënul indépendant parce que ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jël ci réew mi nga xam ne ñoom Macky Sall soxalu leen mburu Sonko soxalu leen mburu dañuy wax ngir yàlla ak yonent bi ñooñu duñ leen ci mos a dugal ñun ciy dugal dañ leen ciy dugal parce que seeni nit lañ wala ñu dugal leen ci commission bu njëkk ba ku nekk di am ay 1 million ñu naan jox leen ma 2 millions mais dama ne pour terminer barki démb on a vu un magistrat démissionner du dossier de Sonko loolu yëpp dañ koy jël teg ko de côté non xoolal am nañ justice mais on n'a pas des magistrats qui sont indépendants parce que li ma ko wax ministre bi président moo naan ko defal mu ne procureur bi defal ki nga xam ne nii nag moo yilif ki la yilif daf la yilif ñaari yoon alors laata ñuy dem ci DG peut-être oui rek parce que comme dafa am lu ñu ma fi interpellé rapidement